mbokk internet di ziar naa leen mbaa yéen a ngi am jàmm tey ma ñëw ak yéen ci benn histoire bu doy waar mbokk internet yi lii nii benn xale bu jigéen la xale bu jigéen bi nee na dafa am benn dëkkandoowam boo xam ne dafa nekkoon ci ay jafe-jafe mais dëkkandoowam bi après moo ko daal di expliquer nee na ndaw si dani ko moom ñetteel la woon maanaam dafa amoon jëkkër boo xam ne jëkkëru paa léegi paa bi dafa bàyyi aawoom dëkk ba mu dëkk daa di ñëw fii Sénégal indaale ñaareelam léegi bi mu ñëwee fii Sénégal indaale ñaareelam mu gis fi benn sénégalaise mu takk ko ñetteel léegi ba mu ko takkee ñetteel léegi waa ji daa di bëgg sénégalaise bi lool def ko ñetteel bëgg ko torop léegi ba mu ko bëggee yéena ma gën a xam en général góor bu bëggee day jéng nee na nag paa bi daa di jéng jëmale ci ndaw si nee na bi paa bi jéngee paa bi nag yàlla dafa def da doon wër di jaay ci luuma yi maanaam jaaykat la boo xamante ne fépp fu luuma bu mag am rek paa bi day dem di fa jaay léegi nag comme dafa takk ñetteel bi te ñetteel bi tarkalla macha allah rafet jongoma mu daa di nag jéng jëmale ci ñetteel bi nee na paa bi saa yu amee luuma su demee ci marché luuma bi rek day woo ñetteel bi téléphone ni ko dama lay yónnee paas nga fekk ma dëkku sàngam fa la ñu am luuma tey waaye nag fexeel ba bu ko sama ñaareel bi yëg yow daal ñëwal rek mel ni daa am fooy dem nee na bu ko defee ñetteel bi ak paa bi daa di déggoo suñu déggoowee paa bi yónnee ko paas bu ko yónnee paas ñetteel bi daa di jël saagam daa di koy fekki ca dëkk ba paa bi amee luuma fa di jaay nee na ndaw si ne ko su ma musaana dem fekk sama jëkkër ci luuma bu ma ko mës a fekk nag wax dëgg fa yàlla daf may toppatoo lekk bu neex bu dul bu lekk bu neexu jënne dina ma ko jëndal façon fruit bu ne dina ma ko jëndal dina ma toppatoo daal ba sama xol sedd nee na ndaw si tegal ko ci ne su may ñibbi aussi dina ma jëndal ay tisi sañse yu rafet jëndal ma ay yére daa dina ma léegi nag dangay dem nga jiitu ma nga ñibbi soo ñibbee nga def comme si que du man nga nekkaloon na mel ni daal dangaa amoon sa tukki bu bette nga tukki nee na ndaw si d'accord ak loolu jëkkër ji su ñibbisee rek indaale ay teraangaam mais day nax ñaareel bi won ne ko fa mu demoon foofu lañ ko jox teraanga yi fekk yoo ndekete yoo jëkkëram la nekkaloon nee na paa bi di def ak noonu ñetteel bi xanaa paa bi weer bu ne dina dem benn luuma ba mu gën a nekk à l'aise daa di woo ñetteel bi ne ko fekk si ma fi ñetteel bi fekk si ko fa ñu dund seen happiness mu defal ñetteel bi lu ne ko acca nag jiituma ca kër ga balaa sama ñaareel di comprendre nee na ñu dëkkee noonu ñaareel bi nag su comprendre yàlla xam bu comprendreul yàlla xam waaye daal lu ci leer ba leer rek mooy ñaareel bi moom boolewul dara ki wax nee na ñaareel bi nekk nit ku noppi ku yaru comprendre na ou comprendreul ñoom mënuñu koo xam waaye mi ngi jàpp njaamuram rek ne tekk waxul dara nee na ñu dëkkee noonu xam nga jigéen liñ naan jigéen dafa gaaw fuy surtout boo ko ne yaa moom jàng ya jigéen soo ko wonee yenn mbëggeel yu ëpp yi rek au lieu mu sant ci yàlla te xam ne bëgg nga ko donte yaa ngi jeng te jeng warul mais comme moom nga bëgg mu santee ko yàlla déedéet da ciy bëgg a yokk lu ca bokkul nee na dëkkandoowam bi nag commencé balli comme léegi xam na ne paa bi moom la bëgg paa bi moom lay invité ci ay luumaam teral ko ba mu tedd jëndal ko ay sañse mu ñëw indi ko di ko woon wujjam di ko naxee ne fa mu demoon lañ ko joxe alors que seen jëkkër ak ko jox nee na nag dëkkandoowam bi nag rakkaaju dëkkandoowam bi dem ba ci biir daan ne lii nooy na xaaral ma yokku ci samay caprice nee na mujj gi su paa bi jógee luuma wara ayloo digganteem ak ñaareel bi nee na dëkkandoom bi ñetteel daan ne paa bi waaw doo aye ji néegu ñaareel bi ndax kii meer la man xale laa waaw sama néeg ngay fanaan ba keroog ngay ñibbi nee na nag bu ko defee paa bi day def kaf ñetteel bi def dëgg nee na paa bi nag comme dafa nopp ñetteel bi mujj gi paa bi nangu su ayee néegu ñaareel bi bu ne day dem tëdd néegu ñaareel bi rek nee na ñetteel bi di xeex ak moom ne ko doo dem man meer bi duma bokk ak moom ay nee na bu ko defee paa bi ragal daal di tëdd néegu ñetteel bi nee na mujj gi paa bi boole ayu ñaareel beeg ayu ñetteel bi yépp di ko fanaan néegu ñetteel bi en même temps su demee luuma aussi invité waat ñetteel bi fekk ko fa nee na waaye tandis que loolu yépp mi ngi am ñaareel bi ba tey waxul
neewul wow na neewul tooy na mi ngi gis daal ñuy jël ayam nee na waaye ñaareel bi waxul ma ne bi ñaareel de jafe na ci ñaareel yi ñaareel bi yaru na de ndeysaan ñu règle boo gis am na exception yàlla baax na ñaareel yi dama leeni tooñ rek mbokk internet di nee na ñu dëkkee noonu ba mujj gi ndekete waa koñ ba yëg nañu loolu affaire bi siiw na xam nga rek liñ naan loo bañ dee fekk la ca teel caa jóg paa bi mi ngi sàcc ayu ñaareel bi su fi nekkee nee na ndekete yëf ya dem na ba siiw nit ñi dem nañu ba xam ne sax paa bi fanaanatul néegu ñaareel bi jour yim fi nekk jour yim fi nekkul aussi day invité ñetteel bi ca luuma ya muy ne xam nga fii rek Sénégal la kaay ma wax la moo gën a yomb kaay ma jox la waa koñ bi ak xaritu paa bi li leen naqari mooy lu tax su fi ayee jël ayu ñaareel bi dem di ko jox ñetteel bi nee na nag xaritami daan ne paa bi li ngay def du dëgg du yoon yow nan nga mën a jëlee sa ayu ñaareel di ko jox sa ñetteel sa ñaareel du wax woona du wax tooy na xanaa loolu rek waroon na laa rey nit ki soo koy tooñ mu jël boole lu ko neex ak lu ko naqari waxul loolu rek war laa mën a tax a changer nee na paa bi daal di d'accord ak xaritam mi ne leen billaay wax ngeen dëgg topp sama bànneexu bakkan rek waaye bu soobee yàlla sama ñaareel bu ayeetee dinaa ko jox ayam nee na ñu ne ko amul bu ayeetee kay moom kay daa war a jël ay directement ndax bañ ko xañee ay yàgg na nee na paa bi ne waaw nee na mbokku internet di paa bi demaat na luuma invité waat na ñetteel bi defal na ko lum koy defal yépp mbokku internet di ne ko waat jiitu ma ñetteel bi jiitu ko pour bañ ñaareel bi sib maanaam paa bi moom loolu moom mi ngi nëbb ñaareel bi lu mu mën doonte li muy def du yoon waaye mi ngi éviter ñaareel bi yëg loolu nee na ñetteel bi ñëwaat comme ñam na ko mu neex paa bi ñëw war a aye ji ci ñaareel bi aaw bi moom mu nga dëkk ba ñëwul Sénégal nee na paa bi war a dem aye ji ci ñaareel bi rek nee na ñetteel bi tëbaat ne ko waaw doo fi ayee ji nee na paa bi jéngu nag cette fois-ci ndax ay xaritam yedd nañ ko paa bi ni ko damay ayee ji nag ndax yow amoo xel yow ñaata yoon ma jël ayam ak sa ay yëpp boole jox la pare rombaat ko nii dem nekkaat ci samay luuma waxul woona waxul tooy na nit dangay am xel bàyyil ma dem tëdd ci moom nag nee na ñetteel bi xam ne paa bi tey révolté wu na rek nee na ñetteel bi dem rocci paaka ne day jam paa bi ma ne ko kii nag moo ëppal mbokku internet yi muy yéen baal bi neex na rek ngay wër di tëñaxaate muy yéen ma ne ko ci ay man Sénégal fu ñu jëm mbokku internet yi nee na bi mu roccee paaka ne day jam paa bi nee na fekk yàlla dafa dogaloon doomi aawo bi am ñu ci jóge fa ñu dëkk ñëw Sénégal dëkk ci kër gi te ay mag lañu daanaka doomi aawo bi ay xale yu góor yu dëgër lañu nee nañu nag bi mu roccee paaka ne day jam seen papa nag doom bi aaw bi riposte nag ne ko yow nag yaa ngi bëgg a ëppal waaw yaa ngi jàpp paa bi di ko manipuler lu la neex nga def mu bëgg a tëdd néegu ñaareelam nga ne du fa tëddi sa paaka boobu soo ko delloowul ñun ñi ñoo koy jël ñu jam la ko yow nee na doom bi aaw bi riposte daal di faral seen tante ñaareel bi nee na noonu nag doomi daan ne paa bi papa dangaa bëgg a dugg sa néegu ñaareel bi nee na paa bi ne leen waa nee na doomi ne ko duggal ba mu romb fii naan da lay attaqué léegi nag nee na ñetteel bi xam ni ñii ñoo ko mën ay xale yu góor ay waxambaane lañ dañ ko fii dóor ba mu ne waalee nee na ñetteel bi daal di tegaat paaka bi ndànk dem dugg biir néegam tëdd nee na paa bi daal di jàll néegu ñaareelam nee na doomi aaw bi nag ne ko bis ni ki tey soo ayee sa néegu ñaareel demal nga tëdd fa ba heure bu la neex ñu ngi xaar ba diw wax la dara ñu nag moom la waaw léegi nag nee na ñetteel bi xam ne léegi mustu fi naanee ñeex paa bi ay doomi aawoom sotal nañu seen tante ñaareel parce que ñu ngi doon gis lu yàgg seen papa di def injustice ñu noppi waaye nag jour ba mu roccee paaka di ëppalu la ko doomi aawo bi nag ne ko yaa ngi bëgg a ëppal nag yow daal di koy yemale mbokku internet yi nee na ñetteel bi yàqule xam nga sooy dof-doflu di yootu injustice ba ñu teg la sa place da ngay mujj ñàkk xorom nee na ñetteel bi nag paa bi am na fit léegi ay doomam ñu ngi koy protéger te bu bëggee dugg néegu ñaareelam day dugg ni mu ko neexee nee na ñetteel bi nag daal di am lu ko naqari
su paa bi ayee néegu ñaareelam waaxu ndànk dugg néegu ñaareelam mujj gi paa bi invité yam ko doon invité ca luuma ya sax bàyyi na ko waaw loolu mooy gàtt xel paa bi invité tu ko mi ngi ay loog ñaareel bi léegi nag mu perte la sek xol bi jeex tàkk mbokku internet di ma ne ko sa xol dina jeex ndax dangaa faqale suñ la defaree privilège danga koy xam looy yootu leneen ci yàlla ma ne ko ci cey xaaral ma guux ci tuuti café léegi nag ba ñetteel bi xamee ne perte na la sek paa bi mi ngi ay loog ñoom ñaar paa bi léegi su delloo luuma dina nekk ci ay luumaam ba luumaam yee jeex paa bi ñibbisi woowatu ko mu xam ne nag yàqal na boppam ndax dafa faqale nee na ñetteel bi daan ne man daal duma fi nekk di ay loog meer yu màgget yi xaaral ma wuti samay far dolli ci ma ne ko ci waaye ndaw samba nee na ñetteel bi di farantoog ay moroomi doom bi paa bi yi ci koñ bi di génn ak ñoom di tëdd ak ñoom di def lu ko saf te xam nga paa bi nekku fi ay luuma lay wër te paa bi bu daan wër luuma yi daka daan woo defal ko lu ne muy jaay faqale ba paa bi par bako woowatu ko ay luuma bu ñibbisee jox ko ñaari fanam jox ñaareel bi ñaari fanam toog jàpp njaamuram ay doomam ne ko defal lu la neex ba mu tudd la léegi nag mujj gi ñetteel bi wayadi au lieu sax mu toog régler xam ne moo nekkul woon ci dëgg delloosi nañ ko à la raison mu dellu si déedéet nee na day jaay réewande ndax paa bi mag la su ko paa bi mënul jox ay moom kese day wut ay far ci yàlla ma ne ko ci cey nee na ndaw si dem di farantu su doon farantoog moroomam sax mu neex waaye ndaw si xale yu góor yi maaseeg doom bi paa bi ko menacé ne ko suñu papa boo ko jëlalatee paaka di nga xam moroomi ñooñu lay farantool di def ak ñoom naka sudul noonu nee na dëkkee noonu nee na ba benn bis doom bi paa bi dem ba miinanteeg xale yu góori koñ bi commencé di fréquenté xale yu góori koñ ba di fa naan ataaya xam nga rek dañ naan sénégalais moom boo nekkee gan boo yàggee danga leen di miin parce que boo réservé sax ñoom ñoo lay dugal ci seen bopp doom bi paa bi commencé nañu miinanteeg xale yu góori koñ bi commencé bu xale yu góori koñ bi génnee teg seen ataaya doom bi paa bi génn dem toog foofu parce que ñoom ñëpp ñoo bokk benn koñ léegi benn jour paa bi ay doomam mooy doom bi aawa bi ko doon protéger dem toog ak xale yu góori koñ ba ñuy naan ataaya rek am ku fa rittaxle ku fa toog jékki-jékki rek daan ne leen yéen seen ñetteelu papa bi day taxawaalu rek day génn ak diw da koy iri diw da koy tëddee diw da koy def nii diw da koy def nii nee na ñooñu ne nee na ñu ne waa nee na xale yu góor yi di ko waxtaanee sulli daal débat boobu ca jataayu ataaya ba di ko waxtaanee nee na nag doom bi paa bi nag daal di noppi am lu leen naqari ak ni ñu xamee ne seen papa dafa bëgg ñetteel bi moo taxoon mu ko doon sàccal ay ayak di ko defal ay privilège yu mu defalul seen yaay defalu ko ñaareelam nee na doom bi paa bi waxuñu dara daal di bàyyi ba ñibbisi seen papa jóge luuma nee na ñu woo seen papa ne ko yow papa kii de tey gàcce bim ñu teg ñun ñoo dem di naani ataaya suñu moroom yooyu ndekete moom ci ñooñu lay génnal ñu koy tëddeeg lu nekk ñu di ko def nee na paa bi daan ne doomi wóor na leen nee na doomi ne ko ñun koy wóoruñu waaye nag suñu moroom yi ñooñu ko nettali te yaakaar naa ne bu amul woon duñu ko nettali nee na paa bi ne leen waa baax na comme loolu la def duma ko fase ci ay nettali waaye dinaa toppal sama bët ba teg ci sama bët su ma ci amee lu ma leer moom jour boobu du fi fanaan nee na doomi ne ko waa loolu de dëgg la comme ñun tamit amuñu lu ñu leer dañoo nettali yow tamit ñu nit ñëw nañu wax nañ la ndax suñu papa nga bëgguñu ku lay fontoo yow it toppalal sa bopp yaay ndayu mbili gi boo ci amee lu la leer rek après ñun amul problème nee na paa bi nag depuis boobu teg ay pion wam pour jàpp ndaw si nee na paa bi teg ay pion ba jàpp ndaw si mais dans le sac xam nga kuy dem di voyage moom bu la bëggee piège dina yomb ndax da ngay jàpp ne dem na nee na paa bi noonu la def ba ñibbisi heure bu mu warta ñibbisi ñëw bett ndaw si nekk beneen xale bu góor nee na paa bi nag ne ko man nag duma fi nekk di xuloo di xeex di woo àddina wala xale bu góor bu ndaw bi di sama moroomu doom ma ne fii di jotee ak moom duma ko def comme dem nga daal ba gis na léegi doyetuma la xale yu ndaw yi ñoo la doy fase naa la nee na ñetteel bi gëmu ko ñetteel bi jàpp ne comme paa bi da koo bëgg ba gëmewu ko woon rek même su ko paa bi bettee góor sax paa bi du ko fase nee na ñetteel bi yendu ca kër ga nee na paa bi génn doxi ay soxlaam
ba ngoon paa bi fekkaat fa ñetteel bi nee na paa bi ñëw ne ko hee diw yow suba ba léegi yaa ngi tambaambalu ci kër gi taman fase naa la génnal kër gi sama kër abal ma ko nee na ñetteel bi naan ko déedéet fase woo ma mënoo maa fase nee na mu ne ko mënuma laa fase mu ne waaw mu ne ko waa baax na nee na ñetteel bi ne ci kër gi ba guddi jot nee na ñetteel bi préparé bëgg a dugg néegam tëdd nee na paa bi taxaw ci buntu néeg bi ne ko diw génnal sama kër fase naa la génnal sama kër fase naa la del dégg suba ba léegi yow fii doo fi fanaan dama laa fase nee na fekk ñetteel bi am naag paa bi ñaari doom nee na paa bi ne ko sama ñaari doom yi nag duñu dem fii nga leen di bàyyi ndax yow baaxoo nee na ñetteel bi def kaf paa bi def dëgg nee na paa bi ne ko bu dee bëggoo ma may la riir génnal kër gi nee na ñetteel bi nag xam ne paa bi kaful nee na ba pare paa bi dugg ci néeg bi dajaleel ko ay dëbësam sànneen ko ci ëtt bi ne ko demal nee na ñetteel bi fekk na boobu guddi na ndax ci suba ba léegi mënoon naa lijjanti fu mu dem nee na ñetteel bi génn ak ay valisam nee na fekk buntu kër gi dafa am benn banquette ñetteel bi tëdd si banquette bi ba bërset bi mu tëddee ci banquette bi ba bërset mu dem wooyu benn mbokkam benn tantaam nee na tantaam boobu ñëw daa di laaj paa bi nee na paa bi ne ko waaw kay ndax yàlla indil nga ma seede daan ne meer boobu kii fase naa ko na génn sama kër dem ba tey laa ko fase ci suba mu toog fi ba guddi bay fanaan ci ay buntu kër waaye mënoon naa dem bu yàgg ndax man teel naa kaa libéré nee na nag ndaw si ne fa di arrangé nee na mujj gi meer ba mu woolu meer bi daan ne ko diw nit da ngay gëm yàlla sa jëkkër nee na fase na la jëlal say bagage nga dem moo gën nga nekk fii di tuutal sa bopp nee na amul pexe nee na meer bi nag yërëm ko meer ba mu wooyu woon meer bi yërëm ko meer bi ni ko gëmal yàlla léegi comme sa jëkkër fase na la moo gën nga toog fii di waye del sa bopp man mun naa laa jàppale man damay jaay fonde waaye man ak yow mënuñoo bokk nekk ci benn koñ ci jaay fonde dootoo jarle dootuma jarle léegi dama lay wutal koñ bu sori sama koñ wutal la fa néegu luyaas nga dem dëkki fa après ma woon la système bi nga jaay sa fonde nga dundalee sa bopp comme sa jëkkër ji sax fase na la te nangu na doom yi ngeen yor dina dundal ay doomam yow kese ak sa biir yomb na soo jaayee sa fonde nga fay ci sa location nga toog xaar yàlla xale nga jekk nga mun na am yàlla ma yàlla beneen jëkkër maire bi moom duggul sax ci détail da nga doon caaxaan bàyyil caaxaani maire bi wax ko loolu rek nee na mbokku internet yi maire bi nag ci la doon wëralee ndaw si location di ko wëral ba yàlla dogal moom xale bu jigéen bi jottali nettali bi kër gi ñu luwe ñoom nee na kër gi dafa desoon ay néeg nee na ndaw si ñëw am fa néeg te nee na kër gi ñu luwe moom xale bu jigéen bi ba ndaw si ñëw am fa néeg dafa soreek kër gi maire bi ko doon jàppale parce que maire bi dana ko dëkkal koñ bi sori ndax nga mën a jaay fonde ngay jaral may jaral mbokku internet yi nee na ndaw si bi mu ñëwee luwe si seen kër ndaw si dafa tuxu si rek le lendemain rek ndaw si songu mbana fondeem teg parce que maire bi da ko woon système bi nee na ndaw si 6 heures du matin lay xëy teg fondeem su tegee su toggee ba mu ñor ndaw si yenu dem jaayi nee na ndaw si buy wàcc du indaale daray fonde day fekk lépp jar na nee na kon xanaa ndaw si yàlla mi ngi koy suturaal dina am lu mu fayee néegam ak lu mu dundee parce que paa bi jël na ñaari doomami nee na waaye mbokku internet di jikko ak borom pax te tàmm lu bon laago la nee na ñu dëkkee noonu ak ndaw si moom xale bu jigéen bi nettal histoire bi nee na ndaw si ñëw tuxu si seen biir kër ndax kër gi ñu dëkk ñoom dañ koo luwe néeg bi des ay néeg ndaw si am fa néeg bu xëy rek jaayi fondeem ba ñu jàpp ne ndaw si xëy na tasam bi ndogal la rek nee na yàlla def kër ga desaat beneen néeg nee na ba kër ga desaatee beneen néeg benn xale bu góor jakartaamaan ñëw luwe néeg bi te nee na xale bu góor la de bi mu ñëwee luwe néeg bi dëkk fa mbokk internet di xale bu jigéen bi jottali histoire nee na ñoom ndekete yëguñu tiñuñu ndekete ndaw si mi ngi génn ak jakartaamaan bi doog a tuxu si ci kër ga nekk daanaka moroomu doomam wala moroomu rakkam muy génn ak moom ci suuf lu neex te ñoom yëguñu ma ne ko ca cey ma ne ko ca tàmm laago la de cey loolu nee na bi ñuy génn nee na nag ñoom dëkkandoo yi locataire yëguñu ci dara de nee na ba benn bis rek yàlla dogal ndaw si di xeex ak borom jakarta bi mais xeex bi ñoom yëguñu ko encore ndax guddi la biñ doon xeex boobu ñëpp tëdd nañu
nee na yàlla def xam naa xeex biñ doon xeex tax ndaw si biddanti ndax xale bu jigéen bi jotal histoire bi nee na moom su musaana yéegu 7 heures di sangu pour jàngi day fekk ndaw si daanaka fonde bi ñor na ba mu koy yàq ci siwo yi pour yenu ko dem jaay waaye nee na jour boobu dafa yeewu 7 heures di préparer pour jàngi nee na mu gis ndaw si di boyal bët yaa ngi xonk coy te ndaw si heure boobu daan fekk fonde bi ñor mais boobu 7 heures ndaw si di doog a boyal nee na ba pare moom xale bu jigéen bi jottali histoire nee na ndaw si su boyalee ba affaire bi commencé jàpp rek mu gis jakartaamaan bi gàddu siwo ndox ñëw sotti ko ci li ndaw si di boyal foofu tooy xepp bu ko defee ndaw si daal di puusaat beneen côté pour boyalaat nee na moom mi ngi gis action bi de nee na waaye mu daal di sangu dem jàngi nee na ba ci kanam jakartaamaan bi heure xëyam jot moom it mu daal di taal jakartaawam daal di dem nee na mujj gi ndaw si dooga mën a boyal ba pare nee na moom it mu jàngi ndaw si tamit xam naa bi heure bi fondem pare ndaw si dem jaayi fondem nee na ndaw si jaayi fondem ba wàcc tombeek moom it jàngi na ba wàcc nee na mu yem ci ndaw si naan yaayam yow de dangaa naroon a toog fii rek ba auto police jël si la nee na yaayam daane ndaw si lu ma def ba auto police di ma jël si nee na ndaw si ne ko xanaa xamoo ne maag diw démb dañ doon xeex nee na yaayam ne ndaw si waa yaag diw bu ngeen dee xeex man lu ma ca auto police yóbbee waa te yow sax lan moo la war a booleeg diw yow yaa ngi sa néeg boo xëyee taal sa fonde jaay moom mi ngi néegam bu xëyee dawal jakartaawam dem liggéey lu leen war a boole ba ngeen xeex guddi ba kenn yëgu leen ba nga ma ciy wax ne police dina ma yóbbu man lu ci sama yoon ba police dina ma yóbbu nee na ndaw si ne ko waa parce que diw dama ko yërëmoon parce que daf ne ma yaayam dafa gaañu mu ñëw ci kër gi ma koy jàppale waa après xam nga rek fii da ngay jàppale nit mu mujj laa indil ay problème xale bu jigéen bi jotal histoire nee na yaayam daan ne ndaw si yow diw loo war a sekk ak moom ba di ko jàppale yow diw ci koñ bii nga doon sëy daanaka maanaam koñ ak koñ la rek waaye même koñ la ci nga doon sëy fii nga tasee tey ngaa régler sa bopp moo gën a nekk fii di joteeg ay xale yu góor te yow yaa kii sax sekku leen dara lu leen war a boole ba ngeen fanaanee xeex nee na ndaw si nag xamatu lu muy wax daan ne waa man ak moom dañ doon génn ñu am problème mu daal di may jam fourchette ci tànk nee na ndekete yoo xale bu góor bi da koy jam fourchette ci tànk nee na yaay moom xale bu jigéen bi jotal histoire nee na yaayam daal di koy yedd ne ko diw nit da ngay am ay mbañu rus yow yaa ngi am ñaari doom tàggoog seen papa téye leen nga ñëw fii jaayal sa fonde liggéey sa liggéey fas sa jom yàlla may la keneen moo gën nga nekk fii di génn ak sa moroomu doom yi nee na yaayam ne ko kii jakartaamaan bii boo ko mënul jurit sarak la kii waroo génn ak moom kii xale la yow nit ki da ngay respecté lu sa bopp ba ngay xeex ak moom ba ngay dem mu lay jam ay lii ay fourchette ci tànk mbokku internet nee na ndekete yoo jakartaamaan beeg ndaw si ñu ngi doon génn feu et flamme ñoom xamuñu ci woon dara jusqu'à jour xeex ba nee na après bi ko yaayam yeddee jakartaamaan bi yeddu ko asafula bi mu yeddee ndaw si yeddu ko ne ko kii sa moroomu rakk la kii dey boo ko mënul jur it xaw tuuti nga mun koo jur sa moroomu rakk la looy génne moom yeddu ko ba ndaw si ne waa waaye nee na boo ko internet yi billahi Sénégal am na ñoo xamante ne vergogne amu ko yow yaa ngi génn ak sa moroomu rakk xeex ngeen ngay boyal moo la ëpp doole ndax góor la ngay boyal muy sotti ndox ci li ngay boyal pour yàqal la ba jour boobu su liggéeyiwul woon jour boobu doo togg fonde loolu weesu jam na la fourchette ci tànk yàlla suturaal la wér na nee na ndekete yoo pour ñoom yaayam yedd na ndaw si ba ndaw si bàyyi na xale bu góor bi waaye nee na ndekete ndaw seeg xale bu góor bi ni ko olof di waxee ñaari kii yu miinante àndandoo rek noo tàqalikoo duñu gaaw a bàyyante nee na ndekete dañoo meroo rek waaye bàyyante wuñu pare wuñu sax pour bàyyante nee na ndaw si comme ndaw si dafa tàmm moom it yi fi ñàkk fayda nee na ndaw si comme jote naag jakartaamaan bi meroo nañu mais seen xol yi bàyyantewul mais xam nga ñaar ñu meroo te seen xol bàyyantewul kenn ku ne da koy xam ci sa moroom nee na ndaw si nag nee na day kokkali jakartaamaan bi nga xamante ne bu doon béy taawloo ko di moroomu rakkam nee na ndaw si daal di tasanteeg benn professeur bu dëkk ca koñ ba
professeur bi doxaan ko nee na ndaw si nangu ba pare tettal professeur bi fi mu dëkk ne ko soo fa ñëwee heure tel dinañ toog waxtaan nee na mbokku internet yi professeur bi ndeysaan xam nga professeur yi ngeen baal ma daf ci am ñu bëri tiitër daal di sañse ba jekk nag ñëw doxaan si ci yàlla ma ni ko ca cey nee na bi professeur bi sañsee ba jekk nag ñëw doxaan si ndaw si daal di koy entrer biir néegam xale bu jigéen bi nee na ndaw si ak professeur bi toog néegu ndaw si di waxtaan nee na jakartaamaan bi liggéey ba wàcc daal di xelmati ne góor mi ngi néegu ndaw si te moom ndaw si dañoo jote de ba ku ne daa mere sa moroom rek nee na xale bu góor bi daal di ñëw fël rido néegu ndaw si rek fekk professeur bi toog nee na xale bu góor bi daal ne professeur bi yow looy def fii kii xanaa xamoo ne sama gel la nee na xale bu góor bi jàpp professeur bi di ko daggal ay saagay nday di ko daggal ay saagay nday nee na professeur bi noppi rek nee na xale bu góor bi daane professeur bi xam nga xam naa la maa ngi yow ñoo bokk koñ xam naa sa jabar xam naa say doom soo nee piip ma woowi sa jabar ne ko yaa ngi fii di doxaan ñàkk fayda nee na xale bu góor bi jekku professeur bi ndeysaan nee na professeur bi nag même su bëggee réagir du ko mën parce que xale bu góor bi menacé na ko nee na ko neel piip ma woo sa jabar yow xam naa sa jabar xam naa say doom seen kër sax am na ñu ma fa am numéro téléphone doo bouger fii dama leen di woo téléphone ñu ñëw fekk si la fii jàpp la mais dans le sac ngay doxaan léegi xale bu góor bi nee na dafa fiire ndaw si nga xamante ne mun na koo jur di saaga professeur bi nee na ndeysaan xam nga rek professeur bi ragalul de mais dañ koo jekkute buñ la jekkoo aussi nga xam ne yow yaay le plus grand perdant da ngay jënd glace mooy ful la nag nee na professeur bi nag waxul daal di xam ne tey moom jekku nañ ko te su xale bu góor bi li mu wax bu ko defee dina yëngal këram te du ko jar nee na professeur bi noppi di négocier nu mu defee ba génn ci sutura nee na xale bu góor bi tiim ko daggal ko ay saaga professeur bi njattu loos rek nee na xale bu góor bi daal loolu yemu ca nee na xale bu góor bi nag genre xale yu góor yu sadik yooyu nga xam ne dañoo sadik nee na xale bu góor bi daal jékki-jékki rek bàyyi rido bi rek daw wutali bitig ba nee na bi mu wutalee bitig ba nee na xale bu góor bi moo leen ko doon nettaliwaat de xale bu góor bi dem ci benn bitig nuyoo salaamaaleykum borom bitig bi fay ko jaay ma paaka nee na borom bitig bi xool ko gis ni mu meree nee na borom bitig bi ne ko paaka amul xale bu góor bi moo leen ko nettaliwaat après nee na xale bu góor bi demaat beneen bitig nuyoo salaamaaleykum jaay ma paaka nee na borom bitig bi xool ko ak kanam gi ni muy sëlsëlee nee na borom bitig bi ne ko paaka amul nee na xale bu góor bi demaat beneen bitig ñëwaat xam ne bu nee jaay ma paaka bëgg na maîtriser colère am mais mënu ko te kii tamit su ko nee jaay ma paaka kii day bañ ndax xam na ne dafa mer nee na xale bu góor bi daan ne ko butéelu coca bu jeex laa bëgg 200 mi ngi nii nee na borom bitig boobu soupçonné wul jaay ko butéelu coca bu jeex bi mu jox borom bitig bi 200 mooy butéelu verre yi nee na borom bitig bi jël 200 yi nee na xale bu góor bi daal di toj butéel bi pour su ñëwee tojiti butéel boobu mu jamee ko professeur bi ma ne ko yow de kon sa moroomu yaay bi wala sa moroomu mag bi jaral na la nag ba mu jaral la faat bakkan nee na mbokku internet di heureusement professeur bi moom xam nga putuxlu nu mu génnee la doon wut moment bi xale bu góor bi di wër de boutique à boutique pour wut lu mu ko rayee professeur bu ndekete moom génn na bu yàgg ba ñibbi xale bu góor bi dem ba ñëw indaale tojiti butéelam jubali néegu ndaw si fër rido bi fekku fa kenn nee na xale bu góor bi daan ne am na sens kii su ma ko fi fekkoon tey dinaa ko jamate ko tànk seddul ci samay loxo duma ko bàyyi mbokku internet di fii laa yemale première partie bi parce que histoire bi dafa gudd waaye kii dey ndaw si jaral na ko de bu dee mag la tamit de jaral na ko waaye xale bu jigéen nee na ndaw si dafa jekk de waaye jigéen jaral na la rey nit may nga naan rey ba jamate ko beneen bi aussi leçon bu ñuy retenir ci histoire bi mooy les boutiquiers vous avez bien fait te nag lii ma ci profito di ci alerte boutiquiers yëpp ma leen koy alerte parce que histoire bi loolu rek nekk na une très bonne leçon de vie boo xamante ne bala ñoo ñëw ci ndaw see comportement am ak sëyam beeg ni mu tasee ba pare nekkaat ci koñ bi di def lu ko neex ba naroon faa indi jéeya
mais boutiquier yi nii waa ji jaar ah yéen chapeau à vous parce que gis ngeen retiré leen ci leçon yeneen boutiquier yi aussi tiré ci leçon gis nga xale bu góor bu duggee seen bitik naan ma jaay ma paaka ah bañ leen paaka moom wax dëgg fa yàlla léegi jaay bi dañ koo war a xoolaat nu ñuy jaayee paaka ñoom déjà dañoo xool kanamu waa ji rek ñu xam ne waa ji dafa mer te ku mer di jëndi paaka ak jamono yi nga xam ne da ngay dégg rey nañu nit après nga ne pourtant kon diw paaka bi mu jënd ci sama bitik bi c'était pour rey nit première fois mun nga ne mbetteel la mais comme ñu ngi koy waxtaanee ci rajo yeeg télé yi ba ñëpp di dégg ne diw ba mu xeexeeg diw daa dugg ci bitik bi jënd paaka rey ko après yow borom boutique bi da ngay dem ba dégg ko ba nga xam ne kon ndekete paaka bi nga ko jaay c'était pour rey nit léegi bu ngeen gisee xale bu góor bu mer dugg seen bitik naan ma jaay ma paaka di ngeen xalaataat même su merul parce que am na ñoo xamante ne mun nañoo bàyyi ba xeex bi passé maanaam ñu xeex ak nit ba mu am une semaine ñuy doog a venger wu moo tax léegi xale yu góor yi moom bu yeboo ku ciy jënd paaka ngeen xoolaat ko bala ngeen koo jaay waaw parce que amaana moom su teeloon a am paaka première boutique ba mu njëkk a dugg su ko jaayoon paaka dina taseeg professeur bi ci mbedd mi jam ko soit mais temps bi muy def 3 boutiques moo permettre professeur bi rocceeku dem ñibbi waa ci lan sadik ndax rek jigéen nga naan dinaa ko jamate ba mu seddu gu ci samay loxo boo ko jamatee ba mu seddu gu ci say loxo nga dem tëddi kaso nga yàq sa àddina après nag ngay doog a xam ne bu dee jigéen boo xam ne yow ñu ngi naan sax sa moroomu yaay la ak sa moroomu mag la ndax xam jar na ko même bu nekkoon uurul ay ni sax jaru ko ndaw si moom ay waxam duñ ci waxati mais daal histoire bi fii laa yemale première partie bi mais fin bi moom c'est une très belle leçon boutiquier yi def leen ni ñaari boutiquier yi def kee sax daf koo piégé ne ko jaay ma même bitéel yi xam nga nee na ko amul paaka mu ne ko jaay ma bitéelu boisson bu jeex kooku ba tey mun na bañ a comprendre mais même léegi ku leen wax jaay ma bitéelu boisson bu jeex na seen xel daw parce que nu ñu rayee ni rek la ñuy wër ci lu ko jarul moom ku ko bàyyi woon mu ray kii ndax doxaan si dong te yow ka taxoon nga bu ko rey yaa joteeg moom ba jam ko fourchette ci tànk ñu neeti déetawaay muy boyal fondeem nga ciy tuur ndox di yàq boyalam xale bu góor bi dafa sadik waaw mais lu jiit ñaag rek mooy ndaw si yow nga am jëkkër ju la bëgg ak jëkkër ju la bëgg ni mu jafee ci réew mi ñaata jigéen ñoo fi indi seen nettali seen jëkkër di leen torturer yow nga nekk ñetteel sa jëkkër bëgg la di la defal ay privilège nga topp ay caprice ba privilège yi yàqu doyetu la nga ne da ngay farantu ba farantu yooyu tas sa sëy nga demati au lieu nga tirer leçon ci li nga def nga demati di farantuwaat ak say moroomu rakk ba jéeya naroon faa am imagineel bu fekkoon professeur bi rey ko jéeya boobu yëpp doo ca set mbokku internet yi ba suba incha allah ma ñëw ak yéen ci deuxième partie bi waaye daal boutiquier yi lii moom tiré leen ci leçon bu baax def leen comme ñaari boutiquier yi ku duggati seen boutique naan jaay ma paaka bañ leen ne leen ko paaka amul waa jigéen bu bëggee paaka bëgg lu mu toggee dina ko lii dina jóg jëndali boppam waaw mais paaka 100 francs yi ñaw na ndaw na kuñ ci jam nga rëcc tuuti na def leen nii bu baax a baax ayca mi ngi noonu suba incha allah ma ñëw ak yéen ci deuxième partie bi ndaw si tamit kenn gënu koo doy waar ayca tey waa niveau 1 laay nuyu ku ci mel ni Pape Demba Kanté maane Mamadou Lamine Boubacar Mbaw Maguette Kane be lebu gi Modou Ñing FTM Samax Julio Bass Sala Dioum Musu Ibrahima Diallo El Hadj Ndey Amar Oseni Diawo Diaby Dukuraay Fatou Diouf Murtala Dieng Murtala Ibrahima Diallo Fatoumata Jabaate Yahuba Diata Savani Ibu Touré Ndey Ramatullaay Ngom Mariama Diaw Faye Nafi Camara Jili Jong Ndey Fata Ndiaye Jatu Badiane Amadou Touraay Awa Kebe Dalla Jaguraga Mouhamadou Sow Boti Jaune Afroshop station Limbourg ak Cheikh Thiam ba suba inchallah ma nuyu ñi nga xamante ne ñooy waa niveau 2 ak waa VIP Aïcha Debbo moo nekkoon ci caméra bi ñu jaajëfal ko bu baax a baax nuy la DG Sey Latir nuy équipe bu technique bu Thiès Info yëpp joxaat leen dig daje suba inchallah ci deuxième partie histoire ndaw si plutôt d'ici là portez-vous bien et bonne suite de programme sur Thiès Info bébé Masata bébé Nettali bébé Makhtar Fall ak bébé Mohamed Aydara
ñu daldi koy terminer ak suñu kaasu café